daal dugg ci li nga xam ne mooy deuxième point bi oustaz. ndax gis nañ ne actuellement nii buzz bi. dafa dem ba dafa sonal ñenn ci oustaz yi parce que oustaz avant tout comportement oustaz naka la war a mën a mel. ndeysaan soxna si tey moom yi ngi may laaj yëpp neex na waaye bii ci yi ma gën a neex la bokk te mooy dafa am benn aaya sànq maa ngi naan Alaaji Maalik na ma ko fàttali fi borom bi Mawlaana tabaraka wa taala naan atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum ndeysaan wa antum tatluuna alkitaab afala taqiluun wastainu bisabri wasalaati wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin alladina yadunnuuna annahum mulaaqu rabbihim wa annahum ilayhi raajiun kii ustaas yee ko moom sëriñ yee ko moom waaraatekat yee ko moom boroom xam-xam yee ko moom ñoo ma ko gën a xam maa ngi ñoom ñoo ko bokk jàng mi ngi suratul baqara yàlla moo ne yéen ñi ma bëgg a liggéeyal allahu akbar yéen ñi wàcc si terrain bi ne da ngeen a bëgg a wuutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci tool bi kaay ma wax leen seen comportement nu mu war a mel bala ngeen di dem danaa leen wax seen comportement nu mu war a mel ba pare dinaa leen wax itam papier yi may laaj ku ko amul boor waaraate naa la ko wax de mi ngi ci biir alxuraan nee na li may njëkk a wax mooy papier yi may laaj ku ko amul ku rempli wut point yi bul xëy boo xëyee ci TikTok yi wala nga dem ci réseaux sociaux yi wala nga dem ci télé yi wala nga dem ci foo mën di dem wala ci conférence yi yàlla mu ne lu yàqu yow te boo faatoo naa la duma ñu ne ko yàlla yan papier ngay laaj mu ne addu ila sabili rabbik da ngeen maa bëgg a liggéeyal li may njëkk a laaj mooy yow mii wax yàlla kott moo lay tax di wax képp ku jóg pour waaraate na nga natt ba gis ne yàlla kott moo tax yàlla mu ne soo yëgee ne am na tuut lu ci rax ci bëgg buzz bëgg siiw bëgg ñu xam la bëgg ñu lay xëccoo benn ci yi def cee rax yàlla mu ne tegal ma sama micro tegal ma sama waaraate premier tour bi nag ñu bari mënuñ koo jàll te yàlla demagul ci deuxième kat ñu ne ko deuxième bi ñu ràmpale yàlla lan la mu ne bil xikma képp ku amul pédagogie bàyyil ñu ne ko luy pédagogie mu ne mooy fexe ba wax dëgg gi nit ñi kontaan dëgg te doo leen blessé yàlla ñu ci yàlla boole oustaz Alioune Sall sama xarit la dañoo yàgg man ak moom su ma demee jàngi ñëw su ma ñëwee buñ waxtaan mu ne ma yàlla na la yàlla may xam-xam mu ne ma te may la fit woo ko joxee te may la xikma boo ko joxee wax na dëgg de pédagogie mooy fexe ba wax bi jàll fa mu war a jàll te doo blessé kenn ndax alxuraan nim neexee koo koy wax santiru ci boppam rek am na ku feebar yàlla mu ne kon ñaareel bi mooy da ngay am pédagogie mu ne pédagogie bi nag kenn du ko wutal boppam man maa koy joxe boobu moom du yaa koy rempli ñu ne ko fu ñu koy joxee mu ne bu ngeen demee ci suratul baqara dañuy fa fekk yutal xikmata man yasha wa man yàlla mu ne ku ma jox xikma faqad uutiya xayran kashira mu ne ku ma jox xam-xamu pédagogie yàlla mu ne jox naa lu rëy na nga ko sàmm te man maa koy joxe kon ku toog fa nga toog yëg ne amoo xikma yàlla mu ne na nga yëg ne waxloowuma la nga ne ñaar mu ne ñetteel mooy adu ila sabili rabbika bil xikma nee na nang ci boole wal mawidati al xasana mu ne na nga mën waaraate wu rafet ku mënul wax ju rafet képp koo xam ni sa wax rafetut yàlla mu ne génnal ba tey bokkoo ci ñi may liggéeyloo nga ne ko ak ban mu ne wa jaadilhum billati hiya ahsan bis boo amee débat ngay wax ak koo xam ni bokku leen diine wala yéen a bokk diine yàlla mu ne bu fekkee mënoo gérer débat bi ba débat bi ci xuloo la nar a mujj ak saaga yàlla mu ne na nga yëg ne waxloowuma la xoola tey plateau yi tey soxna si xuloo dem ba débat bi ay saaga lay jóg wala ñu gedd yàlla mu ne yéen ñi gedd ak wax bu waxee dënn ba débat bi jóg ci kaw ñëpp yàlla mu ne yéen ñëpp dàq naa leen bokku leen wa jaadilhum billati hiya ahsan mu ne ñeenti papier ku ko mën na nga ñëw ma ngemb la nag wax la nag léegi nag noo war a mel allahu akbar nga ne ko ñëw naa yàlla pare naa pour liggéeyal Muhammad mu ne la léegi
atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum ndax li ngeen bëgg a digal nit ñi da ngeen leen ko bëgg a digal te du ngeen ko def yow mi bëgg a waxe lépp looy wax naan yàlla nee na te nekkoo ci yàlla mu ne merci baal naa la bul wax léeg-léeg nga dégg ko naan non leen xool ci li may jëf xool ci li may wax yàlla mu ne c'est faux doxuma ci loolu de déedéet li ngay wax nit ñi nekk ci munoo cee nekk bàyyil te nekk ci sa bopp ñaar rek fi nekk li ngay wax nit ñi nga mën cee nekk nga nekk exemple munoo nekk exemple yàlla mu ne bàyyil te lijjanti sa bopp yow bëx baax yow am nga loo def loo war a def mooy yow baaxagoo demal lijjanti foo baaxee bala ngay bale waa koñ bi seen koñ wala ngay wax sikki jàmbur wala ngay dal ci kaw nit yow muuri woo sa bopp bi nii yow ni nga mel yàlla mu ne yow noo mel yow mi wax ak kii ni nga mel yow noo mel am na noo mel lijjantil ni nga mel ba pare ba tege ci yoon wi sa kër sa néeg mooy set cour bi set verandaay bi set ëtt bi set nga génne sa buntu kër set nga doog a wax wa mbedd mi tilim na mbedd mi lum tilim te sa kër setugul yàlla mu ne mbedd mi lum tilim amoo droit wax ko mbedd mi nag mooy nit ñi ni nga war a wax ak yow nag yaay kër gi yow miy waaraate yàlla mu ne soo jagut ku la invité ci télé bañal ndax lan yàlla mu ne yaakaari gars yi mooy ñëw tas bis mooy ñëw ñi nga doon waar gis lu ñu ne mais oustaz bi moo wax lii non ba mu yàgg ñu ne fii daal comme imam yeeg sëriñ ñoo koy def ñun bu ñu neexee ñu def ko c'est normal ñoom ban dil lañ def ak yàlla ba tax ñoom ñu sañ a def lu bon te ñeneen ñi defuñ ko. mais oustaz bari na ci ñoo xam ne tey boo leen laajee dañ naan jàngalam yàlla day xóot moo tax dañuy toog ci télé bi di génne yenn mooy di ko utiliser pour askan bi jëriñu ci. gis nga xikma bi ma la doon wax yàlla mu ne képp ku ko am li ngay wax dana leer te du ñàkk teggin moo tax mu ne wal mawizatil xasana wax bi day rafet te day leer yàlla mu ne képp koo xam ni li ngay wax lu su ñaawut du leer munoo baal li ma soxla mooy dafa war a rafet te leer rafet te leer nag yàlla mu ne man mii maay joxe papier bi te ku toog da nga yëg ne jox naa la ko wala joxuma la ko tey suñ doon tànn ñin ko jox tabaski bii weesu maa ngi koy tuddaat oustaz Alioune Sall daf ma woo téléphone ne ma yow sa bayaanu jàkka ji jumaa ji tabaski ban xutba nga def ma ne ko ci nangam ak nangam ak nangam laa ko def ci jikkoy yàqu yeeg ma ne ko ba ci góor jigéen ñi ma wax ko ma ne ko loolu sax xam naa boo léegi da ngeen ñëw ñu wax ci mere naa leen torop yàlla nañ wow góor jigéen ñi entre parenthèses léegi oustaz Alioune Sall ma ne ko leen da neex na ma ci yow mu naa ma ne ko li yàlla ne moo koy mayee mi ngi ak moom mooy boo amul pédagogie bàyyil li ngay blessé mooy ëpp li ngay defar de moom oustaz Alioune Sall benn bu mag bu Sud FM moom laa lay wax léegi pour wax la rek ne la mbir mi wal mawizatil xasana wax bi day rafet ba pare leer soo ko munut bàyyil yàlla mu ne nag seen comportement mooy li ngeen di digle da ngeen koy def muy ñaar mu ne atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum naka ngeen di waxee nit ñi sangu leen te yéen a ngi xeeñ ba dee mu ne dem leen ngeen sangu ji sol lu set xeeñ lu neex doog a wax nit ñi njariñul sangu su ngeen tilimee sol lu tilim di wax nit ñi njariñul sangu nit ñi dañu am problème même li ngay wax bu nekkee dëgg ñoom dañu am problème léeg-léeg nga tere nit mees wala xeesal mu ne doomu sëriñ si ka fi def nga ne karaj planqué wu mel ni doomu sëriñ ñoom dañ fa am lien bu nu am ak yàlla ba tax ñoom ñu sañ ko te sañuñ ko yu doomu yonent bi sañuñ ko doomu kilifa sañu ko doomu kenn sañu ko ñëpp lañ ko tere muy benn yàlla mu ne xam nga lan laa gis ne mooy feebar bi allahu akbar yàlla nee na dina la tuddal feebaru ustaas yi ak feebaru sëriñ si ban feebar lañ am ba tax li ñuy digle mënuñ koo def ak ban feebar lañ am ba tax ñëpp bëgg siiw tey ban feebar lañ am ba kenn ku nekk yaa ngi xool boo wéetee sax yaa ngi xalaat ban wax bu ñàng laa war a wax waay pour gars yi seetaan ma ndeysaan nga xam ne da nga koy programmer ci 2 minutes wala 3 minutes léeg-léeg ñu tuddee ko TikTok léegi nga xam ne affaire bi boo ko sànnee rek kenn ku ne dañ koy awante di ko njëkkalante mais loolu moo taxawoon yonent bi wàcc wala yonent bi li taxawoon mu ñëw mooy makaarimul axlaaq mooy jikko bu rafet te tedd nañ xool lan moo taxoon yonent bi ñëw suñ ko xoolee danañ génn ci yi ñuy def te fexe message bi di jàll te am njariñ moo gën man ma jàll léegi nit ñi jàll leen utul message ñoom ñooy jàll ñoom ñooy message yi léegi ustaas yi ñooy message yi ustaas yi rek ñooy daw léegi yàlla dawatut yonent bi dawatut ustaas foo xool ustaas yàlla neen yàlla yërëm léegi ustaas yi ñooy message au lieu que ñu jàllale yàlla ñoom ñu jàllale seen bopp léegi loolu mooy musiba bi fa lañ toll léegi nag yàlla ne la déedéet wala tashtaru bi ayati samanan qalila allahu akbar Alaaji Malik yàlla mu ne ustaas yi bu leen wecceew sama aaya yi ak njëggu néew
lan mooy njëggu néew mu ne bëgg buzz mooy njëggu néew waa Dvision dañ ma mas a seet si waxtaan pare na ma ñaata lan lay fay nan nga bëgg ñu liggéey ak ñoom ma ne ko amuleen sama fay ma ne kuy liggéeyal yàlla kenn mënu ko fay lenn rek laa bëgg ma ne ko lu ma jàllale yàlla na ko yàlla tasaare ba nit dégg ko jëriñu ci boo liggéey yàlla fay ma ko ma ne ko amul benn yonent bu mas a def discours di laaj ak fay laa nasalukum ajran in ajri illa ala allah lazi fatarani yonent bu jàllale discours daf naan amuleen sama fay yàllaa ma mën a fay moom mi ma bind point léegi kon bëgg buzz bëgg ñu gis la bëgg feeñ ci écran yi nii may waxee yow nii télé bu ne maa ngi fay def waxtaan waaye amul benn télé bu mën a wax ne oustaz Babacar ñëw na bind na ni ma jël mukk ndax li ma yor dafa cher comme li ma yor dafa cher muy alxuraan ju rëy ji ku dox fekk si ko comme ni ngeen def nii da ngeen yàlla dina bindal tuyaabu ju rëy ndax yéen a ngi tasaare ak mbaax fi mu toll nii fayu ma leen fayu leen ma ñun ñëm ñu ànd loolu liggéey yàlla man loolu laa xam loolu la waaye yéene nag fekk na ci liggéey bi ne maa ko barkeeloo ci addiya nga xam ne noonu la waaye bu dee pour bëgg a siiw ak bëgg a feeñ iblis a gën a siiw ñëpp te jëriñu ko dara gis nga nim iblis ni mu siiwee de lu mu ko jëriñ tus kon bëgg siiw moom loo siiw boo dee siiw nga ne siiwa dugg aljanna loo siiw boo dee ne siiwa dugg aljanna léegi kon yàlla mu ne lii benn la ci ñu ne xaaral ma wax leen seen feebar kon man ak sama mbokku ustaas yëpp nañ déglu yàlla mu tuddal ñu suñu feebar yàlla mu ne wastainu bis sabri da ngeen a muñut muñuñu nee na su ngeen muñoon da ngeen xam ne li ma am moo ëpp siiw moo ëpp kër gu rafet moo ëpp kër di ñu wala téléphone ne la may naa la kër ci tagg yonent bi léeg-léeg koor gi xew ñu bëri dem bindu ji ne nan leen woo ci koor gi am na nu mu tudd loolu tur bi laay fàtteeti kenn ku nekk ñi di ne sëñ Babacar Si la ñu way ñi ne yonent bi la ñu way ñi ne sëñ Fallou la ñu way baax na de kenn terewu leen ko waaye bu fekkente liñ ci jublu mooy siiw ak ñu may la kër na nga yëg ne sëñ Fallou xasida bi mu bind ak Alaaji Malick xasida bi bind ak sëñ Tuubaa xasida bi mu bind na ko ba xëy dee musu cee fayoo ko musu cee lekk ab dërëm kon nag yow boo ci bëggee am kër boo léegi da nga justifier kër gi nga am ci xilaas zahab bi Alaaji Malick bind foo ko jëlee bu dee da nga doon tagg yonent ñu may la kër te Alaaji Malick moo bind loolu kër gin la may da nga ko justifier kër Alaaji Malick ndax lan mooy ci barkeeb Alaaji Malick nga amee kër gi ay boo ci doxaanee ay oto bi nga taggee yonent bi bañ may la oto boo ci doxaanee bu ëllëgee da nga ko rendre compte Alaaji Malick da nga ko rendre compte yonent bi yàlla mu ne kon seen feebar ñoom ñii di bëgg a siiw bi ci jiitu mooy muñuñu suñ muñoon nu ñu mel mu ne dañuy mel ni Mouhamed musul def TikTok musul génn écran ñu filmer ko sa micro bii nga ma tàllal kenn musu koo tàllal Mouhamed te boo demee ba ci digg àll ba dégg ñu naan ashhadu an laa ilaaha illallaah wa muhammadur rasulullah lu ko fa yóbbu muñ moo tax tey ku tudd yàlla ne ko comme da ngaa muñ te li nga doon def maa tax danaa fexe ba ku ma tudd la noddukat bi doon nodd léegi ñi mutu ne ashhadu an laa ilaaha tegu ci Mouhamed kon bësu yàlla moo gën bës bi ngay xaar nit jox la ko muy benn yàlla mu ne seen ñaareelu feebar yéen ñii bëgg a bës ak bëgg a siiw bi ci njëkk mooy da ngeen muñut su ngeen muñoon da ngeen xam ne li ma am a ëpp kon wala tashtaru bi ayaatillaahi samanan xalila bu leen weccoo sama aay yi ak njëggu néew ñaareel ba yàlla mu ne seen julli xoolaat leen ko ndax man maa waxoon ne inna salata kanat ala al muminina kitaban mawquta waaye man maa waxoon ne inna salata tanha anil fasha wal munkar julli day tax xeet yu bon yeeg yu ñàkk fayda yëpp génn ci yow kon yéen ñii julli te bare te bàyyiwu leen yu ñàkk fayda te ñàkk fayda yu weesuwul bëgg nit ñi yëkkati la ba pare yàlla fàtte la ñàkk fayda fa la yem yàlla mu ne wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin mu ne comprimé bi gën a baax ci comprimé yi moom mooy julli kon yéen ñii da ngeen a muñu te seen julli na ngeen ko xoolaat muy ñaar nee na kon ñaari comprimé yi ñi nga xam ne dañuy wut buzz yàlla mu ne su ngeen muñoon su seen julli yi baaxoon da ngeen xam ne lépp man ngeen ci war a xaar te fi mu toll nii soxna si tey la fajkat yi gën a bari tey la nit ñi gën a feebar
tey la hôpital yi gën a bëri ak clinique yi tey la feebar yi gën a bëri tey la politiciens yi gën a bëri tey la réew mi gën a yàqu tey la sëy yi gën a bëri tey la tas yi gën a bëri tey la ustaas yi gën a bëri tey la mbon gi gën a bëri ustaas yaa ngi ne xusur waaye li ñuy wax fu mu jaar kon est-ce que duñ fi bàyyi malade yi te xam te ñoom ñu faju ji malade yi ñuy faj malade yi dara jotu leen ñun ñii fajaate ñoo feebar comme ñun ñoo feebar boo ñëwee ci hôpital bëgg faju ñu ne la médecin bi daa siburu tey yow foo jëm médecin bi war a faj moo siburu kon nag médecin bi il faut mu wér ñun ñu doo ko wér kon ñi bëgg buzz ak yooyu il faut que ñu xam ne mbir mi du buzz mbir mi mooy wuutu yonent bi ci tool bi liggéeyal yonent bi nit jëriñu ci bu dëggoo rek réew mi changé kenn ku ne fa nga toog la ngay def boo ko defee rek te dëggal ko réew mi changé keroog bi kër yonent bi lëjee ci wàllu sëy kër yonent bi jaxasoo yàlla moom mujj duggal boppam kër yonent bi di régler situation bi ñii di ko dil ñii di complot ñii di nangam buñ doxantoo ca aaya ba sóoratu tahrim suma juumul la Alaaji Malik yàlla dafa mujj duggal boppam ci sëy yi pour wax la ne sëy yi yàlla yàgg na cee dugg de yàlla daal ne yonent bi mu ne ko dajaleel sa soxna yi ban ñëw ak mbokk jullit yëpp ñu dajee nga ne leen asa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu azwajan xayran minkunna comme sëy taxu leen a jóg wàllu matériel moo leen tax a jóg wala wàllu buzz moo leen tax a jóg sëyeen xamu leen lu sëy di jëriñ ba tax ngeen nar a foye seen sëy yi yàlla mu ne yonent bi nee leen su fekkente àdduna moo leen tax a jóg jox leen xaalis ñu dem ndax soxna si sëy munta neex te sëy itam warta neex te njariñ ci sëy itam doo ko fekke njariñ ci sëy dëgg booy xaar pour fekke ko rek fas yéene woo sëy léeg-léeg nga dégg ku naan njariñ loo fekke déedéet maam Alaaji Malik tey bu ñëwoo Tiwaawoon ba gis Tiwaawoon dana xam ne njariñ loo fekkewut ba mu demee ba yàlla fay ko fële dana xam ne njariñ li xajut fii maam Sëñ Tuubaa tey bu yeew waatoon ndeysaan ba xool màggal gi ni mel dana xam ne njariñ loo fekkewut ba mu demee ba ko yàlla fayee dana xam ne njariñ loo fekkewut kon kii sëy def naa njariñ li du ma ko fekke ëllëg fu ñu tantee wooyu sama doom fu sama doom waxee ñu déglu ko ñëpp di ko déglu ci yàlla ak yonent bi muy benn ñaareel ba sama doom du torox lu mu am du torox ba illaa yawmal xiyaam loolu mooy njëriñ loo fekkewut ki ka bëgg a am nag moom day tëdd ñareet même boo yoree góor gu doy waar te sikk na nga yëg ne sa aljanna mi ngi ci góor gu doy waar googu boo koy muñal dem aljanna bu fekkee da ngaa bëgg góor gi baax defal la lépp nga doog a dem nag naroo sëy ndax neexut ki bëgg a dugal marqué bii tey football il faut mu nangu ñu gaañ ko laajal neuf yi ku ñëwul ku la gaañ doo marqué bii jeex na kon nag pour ñu marqué bii il faut que ñu nangu ko ñu gaañ yàlla daal ne kon yonent bi buñ dof-dofloo danaa leen indil soxna yu jullite muslimaatin muminaatin soxna yu gëm yàlla xaanitaatin soxna yu nangu aabidaatin soxna yu mën a jaamu yàlla te mën a muñ ba pare ay jànq la ñu doon ndax yéen ñi ngeen ñim takk ñëpp ñi ci bëri ay jeeg lañ yàlla dugg kër yonent bi wax leen seen bopp ne leen Aïcha moo fii jànq ñi des ay jeeg lañ su ngeen dof-dofloo ay jànq laa koy indil jànq yu pare yu jonge mel nañu war a mel gars yi doog di yaroon ne nottu nag doog a xam ne affaire bi nag c'est très grave ñu doog a xool situation bi sëyal yonent bi sëy bu rafet kon maa ngi dénk xale yi nañ delloowaat sëy place am waaye itam pour ñu delloo ko place am il faut entraîneur yi dimbale ñu ndax joueur buy football supporter yi ñaari supporter la am kii sëy ñaari supporter la am ki ne dana sëy ndax yaayam ko bu sëykat la ak ki ne du sëy ki ne du sëy sa supporter la ki ne dana sëy sa supporter la équipe ba nga bàyyi ci kër ga mooy sa papa sa yaay ci supporter yi lañ bokk ñi nga fekk ci kër gi ci supporter yi lañ bokk léegi nag ñooñu war laa supporter nag bu ñu war batikoo di la xeex bu nga jëlee appartement su ngeen jëlee appartement mu yées ndax itam jot gi du am waxtaan wi du am su ngeen amee jafe-jafe itam mag moo koy réglé du am kon nag mag ñi nañu dimbalewaat uufaat doom yi ndax xale yi ñeme leen ndax su yi baax kon bâche bi kullu mawladun yuladu ala fitrati salima lii ma wax nag waxuma leen ko yàlla moo leen ko wax yàlla moo ne ñi judd dañoo sell bàyyee leen yàq su ma abawaa yu hawidaani nee na wayjur yi ñoom ñoo glissé xale yi glissé topp leen kon na wayjur yi toogaat seen place yëgaat na ñoo war a encadrer xale yi ñoo leen war a dimbale ñoo leen war a tegaat ci yoon xale yi ci wàllu bës rek la ñuy dem nii waaye xamul lu xew
léeg-léeg nga xale bi jigéen bi gën a bëri jafe-jafe tey moo gën a rafet xol fii tey léeg-léeg ki dàq sol lu gàtt tey ci mbedd mi boo àggee xol ba dara néew ci day baax yiw ndeysaan lu mu am moo bokkook nit ñi kon li ko manqué rek mooy ku ko orienté mag mi ñu war a orienté nag bu fekkee tegul ci yoon xale yi ci gëlëm la ñu dëkk kon soxna si kontaan nañ waa Grand Théâtre TV vraiment seen ñëw bi am na solo ñi ngi leen di ñaanal seen émission yi di dox ci kanam ñëpp di leen seetaan kon mbokk yi maa ngi leen woo ci Théâtre TV maa ngi di leen wax itam ne leen vraiment seen liggéey am na solo ndax itam am ngeen yitte xereñ ngeen te fa ngeen jógee ba fii itam vraiment ci bëgg a dundal diine ak tasaare mbaax yonent bi nee na ballixu ni wala aaya nee na jotale li mu wax doonte aaya te yéen li ngeen def ni jotal la bokk kon vraiment kontaan nañ ci yéen di ziar ñëpp ak mbokk yi ñuy seetaan in uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah ci waxukaay bi seen mbokk wala oustaz Babacar Ndiaye ak Grand Théâtre TV wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh